gamu jam ak LPD librairie papeterie daraji mi ragneku lol ci lepp lu jëm ci fourniture scolaire kay yi seni dom di jangé livre yi ñu soxla ak bép fourniture scolaire bu ñu soxla librairie papeterie daraji moy leader ci fourniture scolaire ak consommable bureautique LPD librairie papeterie daraji moy and ak yeen ci magal ganesik aduna nga jibi def yenenti sallallahu alayhi wa sallam LPD librairie papeterie daraji di and ak mbolim talibey khutbu rabbani cheikh seydi alhaji omar daw farouk cheikh ndaw jarna son sallahu de hamna pay halak ila daru salam ñu andando gamu ji wa kullu man jadda lil mawlud ya'zimuhu fa fawzuhu bin nabiy khair munkatib mune gamu mom yonenté bi bay feñ fi le mune amul gamu kum fi dul feñ bay feñ de man yene ko tegg rawati na gi li ñew nak LPD di len ñaanal yoonu jamm ci dem ak dik te ñaanal cheikh seydi alhaji bashir ndaw khalifatu qurbu rabbani cheikh seydi alhaji omar ndaw ak mbolem jabotuk farouk ñu yag fi lol te and ak wer LPD librairie papeterie dara ji di len ñaanal gamu jamm amina amina ya rabbi ajib duha i ya malik al mulk ya rabbi maula wa yunn garam nala sihti jan garam nala ndaw bamay la silsila falla khawsu samdana librairie papeterie dara ji moy gungi groupe sop farokh ci maul 2024 internet di TV groupe sop farokh ba tay ñu ngi leen di nuyu wa di leen siar rek di rafetu and bu ngeen and ak kër gi ba tay ñu ci gamu kër janko 2024 le 15 juin 2024 ñu dajé fe ki nga xamanteni moom lañu wax serigne touré nek responsable pasteur fi ci commune bu kaymor deuk sonkorong ñu koy nuyu diko siar baay ak mu nuyu ak mbokk internet yi ngi sétan assalamu alaykum serigne bi ma ngi nuyu mbokk internet yi ngi sétan di aussi jajeufal sibbi di Frog TV di rafetlu aussi liguey bu ngeen di liguey di wax ne seni vidéo ñu ngi koy top bu baax ndax ku ci melni Amat mu ngi yor sama numéro à chaque fois damay gis na da koy partager ni ñangi rafetlu liguey bi nak te xam nañ ne diina yeen ngi koy liguey bu baaxa baax wa te yeen ngi yare te yar ndaw lu am solo la ñi ngi rafetlu bu baax seni liguey wa di nuyu ñep ñu leen di sétan nak di leen jajeufal Serigne ginaaw nuyo bi ñu mënon nañu xam rek say tank fi ci kër janko lan moko war waaw suma tank ci kër janko du dara lu moy ak diina mo fi wote benen bi man fi la dëkk doomu gox bi la digënt ci sa kaymor sonkorong ba kaymor defena ne doomu commune bi bu yew fi ñu wote diina mbolo mu melni di fi dajé bo sous préfet di fi ñew ma nekk aussi benen tank ab responsable bo xamni ni dama jité ab gox jité ab parti politique buñ woté dama wara téw pour ñëpp gis ma ñu xamné aussi état bi nekk fi man dama fi ñëw pour tank état bi dama fi ñëw aussi pour tank parti bi ñaar yoy ñu bolanté ko motax suñu taway warul nekk sax question buñu laccé gis nañ né ki préfet ñëw na fi sous-préfet kon ak maire delu nga seen cadeau lo jangaté seen discours waaw seen discours rafetlu nañ ko ndax wax nañ lu xamné ni vraiment moy actualité si mbeuk mi di wax aussi si cinébar bi mais aussi di wax si lu xamné ni moy lu xamné moy yitel commune bi moy yoon bi ndax yoon bi wax deug yalla ak lu way mëna wax gis nañ ni gouvernement bu ñëk bi tégon ay djéko ba defo nañ post premier pierre bi ba gaay commencé won nañ installer légui nak ñin tam lu ñuy xaar moy gouvernement bi ñëw wax deug yalla moom ñi ci def djéko ndax ñi ngi dégganté ak ñom ñin tam luñu mën si djokko ak yenn autorité yo xamné ño ngank mbir mi daf nañ ko ci lu ci mujjé rek walu bodian diouf dimanche bé passé ñëw na fi indi nañ ko baka ba ko to gis na yoon bi nu mel té ragal nañ né dinañ ci dina am tambali ci ay fan yu néw yu ñëw parce que nak ci nawet lañ nek té défé na ku wax yoon wax déviation té mëno def déviation ci toli jambouri wa benen bi moy projet bi ndax ki bi yoron ko gañoon yoon bi aussi dafa laaj aussi chambar parce que dañ japp na état da leen yoralon bor comme état yoral na leen bor nak dañ def attente xaar ba xam fu wonante bu mujjé batam ba lolou soti ñu doro mëna xamné li moy liggéey bi mëna dor ci carton yalla mais liggéey bi mu ala kul yalla dina am bu soob yalla gënante bi kon suñu la déggé mu neñ ñu japp ñun wa commune de Kaymor yoon bi mom tel tel dinañ xaar ba newet bi jeex inshallah comme ni nga waxé parce que déviation ken mënu ko def ci newet bi di jaar ci tolli jambour yi nga xamné ji nañ ko ba mu sax ba nopi ba tollu fi nga xamné sa légui tay ñu tollu ci 8 nga koy nga fay déviation di yaaxatol defena lolou mom du bokku ci défer sax
Voilà. Légen comme ko dugu nañ fo légen ñu tuggo ak yow ci walu actualité jamono bi fu tollu wax nga ko sank mier ak ñom ñep ñew nañ ci muy walu mbëk mi ak yi ñu mel no gisé lool taxway nguur gi ak loy wax ñi nga xamanteni ñom ñoy jël mbëk mi wa ñu luñ leen wax rek moy aussi ñu am dal touti ndax wax deug yalla rew mi metti won na nak te nguur gi bam joté bañ fi installé légui ma tagul juroomi wër te choono bob mo japp ndaw ñi amone yaakar te yaakar tasul ndax ñu fi nek dafa guñ fi saxat te juroomi at lañ fi wara def légui nak su ko défé ñom ñoo aussi wara jital seen xel xamné geej mom amul kenn ku ci wax nit nako dama dugg ci pour dem outil lenen ndax man nga dem sa bakkan dess ci man nga dem aussi yegg ci jamm waye nak luñ mëna wax dal moy réew mi kenen du fi joggé ñew fi diñu ko défaral ñun ñu fi dëkk ñoko mëna défar su ko défé nak actualité bobu luñu wax ndaw ñu moy nañ gëna gor lu doli muñ da xamna réew mi neexul parce que na yaq yaq yi dafa bari ñu wax nak dé parce que ñu fi nekkon bu fekkon na def nañ lu leen war bu ko non ñun tay bu ñu ñëwé dañuy top sen ko rek continuité bu ñuy wax ndax dañ na état continuité dañuy continuer ci lool ba ndaw ñu mëna am ci luñu japp mais inshallah filé ki at wala fi ak ñaari at di nga gis na état bi nekk fi bu installé ba tok lu bëré bëri dina soti té lu bëré bëri aussi dinañ ko mëna def bu soob yalla lool mom na saxal dal waaw la kon ñoko déggando ko mu nekkon ki nga xamanteni moy Serigne Touré n'est-ce pas nek responsable pasteur fi ci commune de Kaymor légui loy wax wa pasteur commune de Kaymor waaw luma leen di wax rek ñaax leen té japp na ñum togul gëna mobiliser wat ndax man mi di wax ak yow suma joggé fi dina dem seenen gamma té Medina Baye aussi man fofu la jox té amul ben gamma bu mësa mo wuté ko wax deug yalla yoon bi neexul mais dinañ def seen kem katam ba luñu wara def ñi def ko mais dinañ dem kawla bu soob yalla ak yoonte bi leneen luñu wax nak moy passif commune Kaymor nañ jappanté won bu muy metti xamna xex bi bobu ba dar dul dara ñun neen ñoo doon xex di cotiser di mobiliser nit ñi di dem ci all bi di dugg ba gagné té mu metti won toram nak yalla daf nañu installé ci gouvernement bi dañ wara gungé ñu fi nek baña indi ay xiro ngaayo wala indi ay guerre de positionnement parce que amul ben jëriñ ci amul parti bi jëriñ lu upp solo moy ñi ngi jëm ci ay élection yi am solo moy élection législative té lu fi xew fa ni gis nañ ko ñom buñu amul majorité wax deug yalla pour liggéey day xaw jafé ndax ñaar rek la lay jox xam nga borom kër bu ñëw na la kër gi ni bamay campagne dama diggon na dañ fi joggé parce que day lek alalu réew mi té amul lu jëriñ réew mi ñu bëgg assemblée nationale ñom ñu rejeté lool yamuñ ci lool xeyna ñom dañuy duggal motion de censure pour daanal gouvernement bi ko nekk na ci posture pour dimbalé gouvernement bi mais dafa nekk ci posture pour galgal gouvernement bi motax na pour ñu jox leen majorité dafa war lool la passif commune Kaymor daf ci am waru ya wo xamne dañ ko wara bay comme man comme ñeneen ñin ñepp ñu mobiliser jappanté pour fexé élection yi di ñew ñu gagnaat ko comme niñ ko gagné won pour am majorité bu yom bu réré té di wax na nak buñ faté né commune Medina arrondissement Medina sa wax moy arrondissement bu upp électorat ci département Nioro ñooñ dañ leen war di bayyi xel bayyi leen xel moy surtout ñin fi jamono ay Abdou Diop ba légui amul benn yoon benn kilomètre tali bo xamni commune arrondissement Medina sa wax amna ko kon déjà bu fal joté ñin ñi ngi fal bu folli joté ñi ngi folli kon nak ñooñ dañ leen war di bayyi xel mais di ñaaxat way parce que na leen nañ gëna gor gorlu nañ gëna jappanté nañ leen yëngu towa terrain bi buñ ko bayyi kenn tay lañ nekkon dembu tay la rawati parce que ñun suñu tanki tanki diina mu ngi ci mais tanki politique mu ngi ci parce que nak dañuy politique té luñ bëgg moy gagnéat commune bi comme niñ ko gagné won ba paré aussi jox gouvernement bi majorité pour ñu mëna liggéey ci carton yalla sala sa bir wax dafa inspiré ben question yaa da nga tuddu motion de censure ma bëggu na xam nga léral askéne motion de censure lan ban manam ban jëriñ la amal Sénégal boudé ñi ko bëggono duggal ñom duggalon nañ ko motion de censure ban censure moy ban jëriñ la amul ben jëriñ parce que amul lu ci opposition bi di gagné amul lu ci état di gagné ta xam nga motion de censure moy tok na gouvernement bi ni lum nek doy ni dañ koy danel mais boko danelé ba paré président mu xamna mom mo leen yëf ñom coiffé len su ko nexé buñ ko danelé 24 heures après mu reconduire le même gouvernement kon ban jëriñ la am ak lan la mëna indil askan yi ak lan la ci askan yi di gagné xam nga politique dafa am temps ñom politique nañ ba daan nañ bayyi ñi nek fi nak wax deug yalla installé wu ñu mëna liggéey mais dëkk ci politique politicien dafa wara doy dafa wara dak wax tag nak rew du politique mo koy yor politique dina ko yor ga ci ben côté mais dañ wara bayyi aussi ñu fi nek ñi liggéey bi moy baña nek ci politique politicien chaque jour bo xé ba jande fi so ya nga duggal ay galgal di jël ay bâton diko taxaw ci ki bi di galankor nit ñi te lool aussi mënul dem parce que bañ ko essayer gis nañ ñam nañ
galankor nañ fi gaay do motion de censure déjà tass nañ gouvernement dass nañ assemblée nationale muy benn ñaaral bi moy bañ leen waxé nañ sens bi ak au conseil bi nañ ko tass ñu bañ duñ ko tass nañ ko défé mo gëna sax lu graw nañ ko parta bolé nañ fond yi ña fa nekkon jitt nomination tégon leen fa dakk nañ leen kon déjà président Diomaye moy président de la république du sénégal ñom nañ xam lool tan nang ko tan nang ndogol parta gëna nit man nga di xex mais buñ la gëñé da ngay xam ku nekk kala man lool mo ci nekk waaw lool dal mom la amul lu xamné ni ma ngi di waxat appel nak way passif commune kaymor ak way passif département nioro nañ ñu takkat ci ñu digg xamné xex bi dafa doro commencé dafa doro dor te gagné guñ dara nak installé Diomaye ak Ousmane Sonko doyut mais dañ leen wara jox majorité bu xamné dañ koy gouverner bu ko défé réew mi seen projet buñ nam ci réew mi ñu mën ko installé doxal ko kon da buñ la déggé moy auto bi taxawna mais essence amagul essence nak moy ngeen jox leen assemblée nationale kon nak yéne ko déggando mu nek Serigne Touré nek responsable parce que fi ci commune ba Kaymor arrondissement bu Medina Sabakh commune ba Kaymor kon nak Serigne ñu ngi lay jërëjëfal di rafetlu sa téwa bi nga téw fi ci Ngam Keut Diako ak nangu bi ñu nangul tok waxtaan ak groupe top paro ñu ngi lay jërëjëfal bu baax di la ñaanal yalla li nga bëgg ci politique yalla defal lako kon bokk internet di ba tay rek ñu nekk Ngam Keut Diako 2024 inshallah ñu continuer yeen ci Ngam jërë ngeen jëf Gam Jam ak LPD librairie papeterie d'Araji mi ragneku lol ci lepp lu jëm ci fourniture scolaire kay yi seni dom di jangé livre yi ñu soxla ak bép fourniture scolaire bu ñu soxla librairie papeterie d'Araji moy leader ci fourniture scolaire ak consommable bureautique LPD librairie papeterie d'Araji moy and ak yeen ci magal ganesik aduna nga jibi def yenenti sallallahu alayhi wa sallam LPD librairie papeterie d'Araji di and ak mbolim talibey khutbu rabbani cheikh seydil hajj omar daw farouk cheikh ndaw jarna son salaw nde hamna pay helak ila daru salam ñu andando gamu ji wa kullu man jadda lil mawlud ya'zimuhu fa fawzuhu bin nabiy khair munkatibi mune gamu mom yonente bi bay feñ fi le mune amul gamu kum fi dul feñ bay feñ de rawati na gina ñew nak LPD di len ñaanal yoonu jamm ci dem ak jik tay ñaanal cheikh seydil hajj bashir ndaw khalifatu qurbu rabbani cheikh seydil hajj omar ndaw ak mbolem jabotuk farouk ñu yag fi lol te and ak wer LPD librairie papeterie dara ji di len ñaanal gamu jamm amina amina ya rabbi ajib duha i ya malikal mulk ya rabbi maula wa yunn garam nala sihti jan garam nala ndaw bamay la silsila falla khawsu samda librairie papeterie dara ji moy gungé groupe sop farokh ci maul 2024 jergen jeuf